wa barakatuh. Aleykum salaam wa rahmatulah. nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp teg ci di leen ziyaara. fi ñëwee. nee na béréb bii bu ñu fi ñëwee. lu ñu fi fekk rek war nañu ziyaara lool. nee na lépp lu ñu fi fekk rek war nañ koo ziyaara. ndax ca la ñuy yaakaar la bokk. ndax loolee ñu fi fekk ci li ñuy yaakaar la bokk. mën nañ ko tuddee fanatisme. nee na léeg-léeg nit nga def lu mel noonu mu tuddee ko fanatisme. wala mu tuddee ko jaamu xërëm. wala sax am na ñuy dem ba tuddee ko nee nañ jaamu xërëm. waaye su fekkoonte ni dañ la ni ku toog fii ci zawiya Cheikh Ahmed Tidiane. waaye bu ñu la waxoon ni la képp koo xam ni toog nga fii ci zawiya Cheikh Ahmed Tidiane. génn àddina tey. boo fii toog di faatu daal di génn àddina. doo fi toog. nee na kon yow doo fi toog. kon bu ñu nee jeexitu Cheikh Ahmed Tidiane. kon nag bu fekkee ni dañuy wax ni fii jeexitu Cheikh na Ahmed Tidiane moom la ñuy topp. moom la ñuy topp ci béréb bii. topp ñu tàppi topp ñu leneen. topp ñu tàppi topp ñu leneen. fii ñaar rek a fi nekk. fii ñaar rek a fi nekk. benn bi. benn bi. néegu yàlla. néegu yàlla la. te dañuy wax ni. te dañoo wax ni. néegu yàlla. néegu yàlla. bu ca boole kenn yàlla. bu ca boole kenn yàlla rek moo ko moom. boo ko mënee ñaareelal nag. bu fekkee ni nag da nga ko bëgg a wutal ñaareel. def ko sa xol. nay sa xol. ñetteel bi. ñetteel bi. mu di Cheikh na Ahmed Tidiane. ñetteel ba mooy suñu Cheikh na Ahmed Tidiane. ñu ñëw fi ziyaara. nee ñu ñëw fi ngir ziyaara. fekk leen fi. yàlla dogalit ñu fekk leen fi. yéen ñëpp la ñu war a ziyaara. yéen ñëpp yéen ñi ñu fi fekk yi dañ leen a war a ziyaara. ah def ngeen li ngeen war a def nag. yéen nag fa tabarakallah def ngeen li ngeen war a def. ku leen comprendre lul. ku leen comprendreul. dafay tudde seen yëngutu leneen. dafay tudde seen yëngutu leneen. waaye ñun africains yi ñun sénégalais yi. waaye ñun africains yi ñun sénégalais yi. Seydi Hadj Malick la ñu xam ak yeneen i sëriñ yu fa nekk. nee na ñun Seydi Hadj Malick ak yeneen i sëriñ ñoom la ñu xam. mag ña fa nekkoon. mag. mu am nag benn seytaane. nee na mu am nag benn seytaane. bu ngeen duggee mu dugg. bu ngeen duggee fii mu ànd ak yéen dugg. bu ngeen génnee mu génn. bu ngeen génnee mu ànd ak yéen génn. benn seytaane bi. nee na benn seytaane bi. aoudu billahi min asheytaani rajim. li naan aoudu billahi min asheytaani rajim. mu yem ci bunt ba du dugg si. mu yem ci buntu ba du dugg si. waaye kii ngay àndal mu dugg ak waaye bu seytaane boobee desee bi ca biti it am na booy àndal dugg si te mooy sa bakkan bii nga àndal. nee na moo waral tay ji photo yu bari yi. su ngeen delloo. bu ngeen delloo. kenn ku ne di wane. kenn ku ne di wane. di wane ni. di wane ni. ca raw du Cheikh laa ko foto. ca raw du Cheikh laa ko foto. li nga bëggoon. li nga bëggoon. am nga ko am nga ko. am nga ko. nit ñi xam ni ñëw nga fi. nit ñi xam ni ñëw nga ci raw du Cheikh. nga wane ni ñëw nga fi. nga wane ni ñëw nga fi. bu ëllëgee. bu ëllëgee. nga ni yàlla. nga ni yàlla. ci raw du Cheikh laa nekkoon. ci raw du Cheikh Ahmed Tidiane laa nekkoon. mu ni waaye da nga bëggoon ku ko xam rek. mu ne yow da ngaa bëggoon ku ko xam foto nga ko ba wane ko. portale wu nga. portale wu nga. wane nga ko wane nga ko. man soxlaatuma. man la ca des soxlaatuma. wattu leen photo yi. wattu leen photo yi. fii bu ngeen ko duggee. am na dencal sa appareil. dencal sa appareil. bokk na ci xormaal bi. bokk na ci xormaal sax biir. même selfie yi sax dafa dañ ko mënul nekk def ndax dafa dikki rek mais sax gënul gis naa fan yi même ay ilimaan yi ca màkk ñu ngi koy mettitlu ñoom Shuraym ak Sudays ak ñi ca des ñu ngi naan nit ñi dugg nañ dañuy dugg ca Kaaba ga léegi dañuy selfie ba génn te duñu sax wër Kaaba gi kon yëfu àdduna yi dafa ñuy xaw gàllankoor yooyu nag dañ ko bàyyi macha allah waa ànd ak yar ak teggin daal góor gi moom dafa ne nañu toog fii bu kenn ñaan ñu toog ñaar fukki minutes mu ni li ci seen xol génne leen ko na seen xol ñaan bu seen làmmiñ jib bu dara jib seen làmmiñ ñu toog lu yàgg 20 minutes mu ni nañ jàng salaatul fatiha ñu jàng ko mu ni nañ jóg waaw mu ni loolu moo gën a gaaw sax ci wax ak Cheikh na Tijaan yi ci ndigalal yàlla waaw ba tax na loolu ñu bàyyi ko